أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar bu baax a baax a baax di leen baal xaq bu baax di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa taala moom mi am jéggal yal nañu yàlla boole jéggal na yàlla boole ñu nangul ci barke alquranul karim yor daara internat ca Grand Louga tabarakallahu fii nag ñu nekk tey di internat Ummul Quran nga xamante ni suñu mbokk di suñu doomu baay al Oustaz Alioune Ngom nga xamante ni moo jiite jàng bi tabarakallahu sababu dikk bi tey nag mooy yàlla dafa dogal ci dogalam mu wërsëgale ko ay dongo yu mokkal alquran toll ci juróom ñu leen di déglu tabarakallahu ci téereg yàlla bi nga xamante ni du ku mu neex rek jàng ko waaye du ku mu neex wattu ko jagle la boo xamante ni suñu boroom moom moo la ko jagleel te xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu tabarakallahu kon sidna Aliin xayru googu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mi ngi ci yoon bi tabarakallahu te ñi nga xamante ni nag ñooy indi seeni njaboot ci daara ji ñuy jàng alquranul karim ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax waaye tamit nag di sant ñi nga xamante ni ñooy saytu xale yi nga xamante ni ay sëriñu daara rek lañu ku mel na al imam Ma Anta Diop nga xamante ni ci ñi ŋànk ñi jiite alquran ci région bi ak département bi ci la bokk mu ñëw teewal sëñ Ibrahima teewal sëñ Njaga fa tabarakallahu di magu jotaay bi ak Oustaz Balla Seck dëkk ba Léona tabarakallah Oustaz Mouhamed Diop Oustaz Cheikh Kébé Oustaz Ahmed Sakhir tabarakallahu Oustaz Cheikh Mbaye Seck ak Cheikh Tunkara ak Oustaz Babacar tabarakallahu ak Oustaz Maodo Dramé tabarakallahu ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko seqal ñëpp ñoo jàppale al Oustaz ci liggéey bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla subhanahu wa taala lii nga xamante ni ñu ngi koy taxawu alquran di ko taxaw seen mbokkum daara nga xamante ni bu Oustaz Alioune taxawoon ne xale bi mokkal na amaana ñenn ñi gëm ko waaye ay sëriñu daara yoo xamante ni nekkuñu ci daara ji ñëw bees di déglu xale yi tiituñu rafuñu fa tabarakallahu di tari bu jub fa tabarakallahu nga xamante ni bi ñu dooree ak léegi ci 10 heures moins 10 tabarakallahu te daanaka ñu ngi xaajal téere bi kon mën nañu ni balaay tusbaar di jot xale yi mën nañu tari kaaminu alquran gépp kon nag dañuy ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla def leen ay mag waaye al Oustaz Alioune yal na yàlla dëgëral ko wuy jur yi nga xamante ni tamit ñoo bàyyi seen doom seen sago ba ñu mokkal yal na yàlla wërsëgale leen yàlla suturaal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquranul karim lii nga xamante ni nag mooy génnee image yi muy DBT sëriñ Abdul Xaadir loo nekk ca bopp ba dañuy ñaan yàlla télé bi yàlla na nekk ay télé ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquranul karim nga xamante ni moom télé bi dara ñoru ko lu dul feeñal diine waaye feeñal diine lim ci gën a taamu mooy daara mooy daara
tabarakallahu nga xamante ni am na émission daara fu daara soxlaa rek sëñ Abdou bàyyi na léppam kon nag dañuy ñaanal sëñ Abdou Khadre moomu yal na yàlla taxawu ko yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla sàmm ko yàlla aar ko ak employé yi nga xamante ni ñoo koy jàppale ñëpp yal na yàlla sàmm ñëpp gërëm ñëpp tabarakallahu gis nañ fi ay soxna yoo xamante ni ñenn ñi ay waajur lañu ci xale yi waaye ñu ràññee ci koo xamante ni suñu soxna la waaye suñu tante la waaye suñu yaay la waaye suñu lépp la muy soxna Mame Bousso di soxna ci Serigne Ibrahima Dramé nga xamante ni ku mokkal alquran la te jekku ko lool fa tabarakallahu te yéwén ci moom tamit mu yor daara internat fa tabarakallahu ca Anchérut ñu dëkkin wu rafet kon dañuy ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla dolli. waaw maa ngi tudd Ahmed Sakhir Kébé jógee ba Kokki yor foofu daara internat waaye ñëwoon ci invitation Oustaz Alioune Ngom xale yi nga xamante ni taxaw nañ leen bañ mokkal alquran mu am ñum jagleeloon ñu ñëw pour saytu ndongo yooyu ma bokkoon ci ñëwoon bokkoon ci commission bi nga xam ne ñoo doon déglu ndongo yi di Mansour waaw loolu daal moo ñu taxaw na ñëw tey ci Mansour Niang waaw moom la ñëwoon pour déglu ko tey waaye wax dëgg yàlla macha allah sëñ Mansour tàmbale na ba amagum na ñaar fukki xisib ci lu matul ñetti waxtu xaw tuuti sax ma ne lu matul ñaari waxtu ak gan wàll mu tari ci ñaar fukki xisib tarin ba gën a rafet tarin bu mokk li gën a yéeme ci tari bi mu tàmbalee ba léegi man gis guma fu mu gàggee waaw loolu moom lu ñu seede la ci tari bi donte yeggaleegul nag waaye lim jot a tari daal daanaka sax du ma doon signal Ngom moom dafa xew rek waaye du ma doon moom daanaka xale bi mën naa arrêté fii xam nañ ne mokkal na mokkal bu wér waaw waaye nag faaw mu àggale ba mu yegg su ko fee mu gën a confirmé wu loolu daal moo nekkoon suñu taxawaay tey wax dëgg yàlla te liñ fi jot a gis dal na suñu xel trop maa ngi ànd ak ci commission bi sëñ Cheikh Kébé moom tamit. mbokki daara mbokki alquran ñu ngi leen ziar bu baax ñu ngi fii ci internat Umul Quran ci njiital Seydina Ali Ngom di liggéeyal alquran karim mu woowoon ñu fii ngir ñu saytul ko ab ndongo yi nga xam ne mokkal nañ ci daara ci kii wax ak yéen ci micro bi di ndongali Kébé suñ daara Cheikh Kébé internat Tafsir Babacar Kébé fee ci kër sëñ Louga ginnaaw raay di leen wax ne teel nañ yegg ci lool ci bërëb bi ngir saytu gone yi bi ñu tàmbali léegi nag mel na ni ñu ngi tàmbale ci 9h50 diir bu gàtt ndongo yi ñu doon saytu tàmbale baqara jëm naa si ñu ngi toll ak moom incha allahu rabbi ñu ngi nii di jeexal na ñaar fukki si baqara yi bay bëgg a dugg inama sabil incha allah waaye li ñu saytu ci ñaar fukki si yooyu njàngale mu yéeme moo xam ne mën naa ne tabaarakallaahu comme ni ko sama mbokk mi waxee Cheikh Ahmed Sakhir Kébé kawe na lool ci ñun ñoo xam ne ñoo koy déglu ci mokkal gi gone gi mokkal li muy tari ak xam gi mu xam alxuraan ak miin gu mu ko miin ba sax léeg-léeg dama ko naan làmmiñ wi léeg-léeg tari mi moom xel mee jiitu waaye léeg-léeg làmmiñ bi dafay miin baat bi day bëgg a dab xel mi nga xam ne tabaarakallaahu miin na ko lool làmmiñ mi miin na baat yi miin na runge yi ci alxuraan ji te yàlla musal na ko ci ay axta yàq ak xeet yooyu ay jaawale ki jël suñu borom musal na ko ci wax dëgg yàlla seen Mansour Niang jàmbaar la lool ci li ñu jot a déglu ñaar fukki si bi nga xam ne moom lañ dégloo gum di wax ne it juróomi xale ñoo fiy tari ku ci nekk rek ci bàcc yi am na ku ci nekk am na ñu fa nekk di ko déglu waaye fii ñi toog ni mel na ni juróomi nit wala ñoo fi toog ak i waajuram di ko déglu waaye ku ci nekk rek mayul gone gi dara waaye gone gi yàlla dimbale ko ba foo dugg rek foo ko laaj rek mu tontu la tontu yoo xam ne daal day xaw a yéeme lool ci miin gu mu miin yoon wi miin gu mu miin alxuraan ci ñaanal ko yàlla yal na yàlla yeggale àlluwaam incha allah di jaajëfal sunu mbokk mi Cheikh Ahmed Sakhir Kébé jugee ba kokki moom it di ko ñaanal yàlla tawfeex macha allah di ñaanal sidna Alin rek yal na yàlla yokk daara ji te gën koo barkeel. xam ni alquranul karim mooy li nga xam ne mooy njëkk te moom moo mujj di sant oustaz mi nga xam ni moo jàngal xale yi ak ñi koy jàppale muy suñu oustaz suñu wëllëre oustaz Alioune Ngom
mu nekk daara ju am solo yàgg génnee ñoo xam ni dañuy mokkal alquranul karim ba tey ñi am si benn njaboot boo xam ni mi ngi dëkk fii si région Louga dëkk commune bu Nguer Maral dëkk village bu Kër Mañang muy Mansour Ñang moom moo mokkal alquran papa mi ngi nii toog ma dend ak moom muy Mañang Ñang yaay mi ngi nee toog di soxna Badiane Mbaye ñoom ñëpp teew ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ànd ak na suñu mbokk ay dara ak Baye Mar Ñang moom ñoom ñëpp ñëw teewee si bis bi xam naa day ñaan Mansour yal na leeru alxuraan nekk si dënnam daara ji yàlla na gën a yokk bu baax a baax comme oustaz ni mu ko bëggee dem nañ bi ñuy commencé daara ji metti woon na ndax ñun daan nañ fi ñëw mais tey boo xoolee yokkute mi ngi am kon yàlla gën a yokk ak jàmm xam naa ñi ngi sant daara ji bu baax a baax di sant xale fi nekk bu baax di sant itam yéen ñëpp incha allah yàlla na yàlla defal jàmm bu baax yàlla aar ñu yàlla sàmm ñi ba bu génnee rek dem jàng yeneen xam-xam nekk koo xamante ni si day nekk njabootu Kër Mañang boo xam ne waa Kër Mañang yëpp dañ siy kontaan. mbokki alquran yi ñu ngi fii tey ci Louga ci daaray internat Umul Quran nekk fii ci Louga ci jëwriñ ji di Oustaz Alioune Ngom ñu fi teel ay xaleel macha allah ñun nag xale bi ñuy jox ñu koy teel sëñ Samba Ndaw macha allah jàmbaar lool mu ngi tëri mu rafet ba nu commencé yàggul wante macha allah mu ngi tëri mu rafet te leer tabarakallah di kontaan ci liggéey bu mel nii di ko rafet lool di ñaan yàlla mu baril ko ci Louga baril ko ci Sénégal man maa ngi jógee Léona tudd Maam Balla Seck ñëw ci daara suñu mbokk suñu magu daara Oustaz Alioune Ngom ci liggéey bu rafet bi macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah man la nga doom yaay Samba Ndaw maa ngi jógee Fouta département Matam sama doom ji nag bi mu fi ñëwee léegi mu si ñetti at daanaka fi mu mokkalee ak fi mu ñëwee 3 ans la maa ngi ci sant yàlla nag bu baax di kontaan lool yëg-yëg bi ma am ci moom nag mu amul fay dëgg yàlla maag waajuram bu góor bi yëpp am nañ ci yëg-yëg bu mag a mag di sant rek oustaz ak mbooloo ñu mu ànd ak jigéen ñi ak góor ñi sëriñ ñi ak yaay yi toppatoo xale yi ñu ci kontaan bu baax a baax daa ji moom macha allah daa ji moom mosuma fee ñëw teel a fi doog a ñëw waaye daa ji na ko gisee nii lépp jàmm rek wax dëgg yàlla moom mosuma am xel ñaar ci oustaz bi ma ko joxee léegi moom jàmm rek laa ci gis ndax maa ngi ci gis lu ma neex lool surtout bi ma ñëwee bi gis ko fii moom gisuma si benn jafe-jafe xale yaa ngi si jàmm sëriñ yi toppatoo nañ xale yi daa ji moom am naa si mbégte lool ndax te bu amu àpp ndax sama doomu mag sama jëkkëru mag doom moo fi indi Samba mi leen di xaritam te bu ko jàng daara Égypte ba Louga ba mokkal alxuraan moom Oustaz Alioune Ndaw moom biyaag ñoo xaritoo moo tax mu sama doom ji te bi mu ko indee moom wax dëgg fa yàlla maa ngi ci am mbégte lool ndax bu amul àpp lool Oustaz ndax ma koy bàyyee yàlla rek yàlla mu amee fay yàlla na ko yàlla fay boppam. waaw noonu noo ngi téyel xale bu ñuy wax Moustapha Diop kii jiite fii nag mi ngi tudd sëñ Maodo Dramé moom mooy mushrifu xalqa bi nuy téyelee gone gi nga xam ne mooy Moustapha Diop Moustapha Diop nag mi ngi tàmbali 7 heures jamono ji mi ngi lilladina ahsanul husna wa ziyada li mu tareegun nag moom macha allah benn yàq rek la ci am waaw te macha allah tari bi daal rafet na moom nag yàlla daa def làmmiñ wi barul waaw moo tax tari bi xaw a yeex waaye li mu tari moom tabaarkalla macha allah rafet na lool. maa ngi sant Alioune Ngom mi yor Moustapha Diop ndax ba muy xale ba léegi yar bu rafet la def ci moom ànd na dégg ak tey te am na yar tamit te liñ bëggoon ci moom lépp def na ko daanaka bi muy ñëw fii ci daara ji ay juróom-ñaari at lay tolloon ba léegi wax dëgg yàlla mu dem ba man alxuraan ñun dañ ci kontaan papaam it am ci yëg-yëg bu neex moo tax mu wax ni man ak sama rakk bi ak sama doom bi pour ñu ñëw ñu teew ci fii wax dëgg yàlla dañu am nañ mbégte moo xam ne daal tey daal ban juddoo ba daal mi mbégte moom gëj nañ koo am torop ñu ngi sant yàlla bu baax
di ñaanal yàlla Alioune Ngom mi yàlla na fi yàgg parce que li muy def ci xale yi lu baax la ndax alxuraan nga dugal ko ci dënnu xale rek kenn mun la fay dañ lay bàyyi ak yàlla rek waaw yal nañ ko yàlla fayal waa kay jërëjëf man maa ngi jóge Nayebe waaw Nayebe laa dëkk daara ji moom wax dëgg yàlla daal niñ ko gisee daal moom wax dëgg yàlla daara ju baax la daara joo xam ne xale mën na fi nekk liñ doon wut ci daara lépp daal mi ngi fi waaw dañuy ñaanal Alioune daal yàlla na ko yàlla gën a yokk daal. sëñ Ibra Ndom mi nag liñ si mën a séedeegul lu jaar yoon la gis nañ ni njàng mi jaar na yoon si wàllu tudd gi muy tudd xarafi bi maxaarijul xuruf bi waaye tamit si wàllu sàmmanteeg gi mu sàmmanteeg axkaamu tajwid yi waaye tamit ñàkk baral gi nga xam ne gis na ni ñàkk na koo baral aw làmbañam tuuti ngir lan ngir ñin ñi koy déglu mu gën a yomb si ñun wax dëgg yàlla ba déglu bi métteegul si ñun ndax moo ngi wax joo xam ne ñun ñëpp ñoo ngi koy dégg waaw loolu daal na sa mën a séedeegul moo ngi si yoon wi daal incha allah waaw ñun ñi nekk fi yëpp ñoo koy téyel maak soxna Mariama mi ak sunu doom yi nga xam ni ñoo na wër ak sang bi ñun ñëpp ñoo ngi koy téyel boo xoolee lu mat juróom ñoo ngi ko wër nii te ñoom ñëpp ñoo ngi koy déglu waaw moo ngi si yoon déedéet gag yi moom bëreegul ndax mën na wax sa gagagul defagu ko waaw gagagul daal am na la duñ ko bindal waaye du gag. sant yàlla ci kii nii tëri bi muy tëri sama doom la sama doomu mag la waaw wax dëgg alhamdulilah bi ma ñëwee ba léegi li ma fi commencé déglu dal na sama xel waaw moom ma ngi fi ñëw 2020 2021 waaw li muy tëri wax dëgg ça va sant mi ngi bëyeekoo maa ngi bëyeekoo Fuuta lañ bokk région de Matam village bu ñuy wax Seedu Sebbe waaw mais daal tëri bi ma fi gis nii daal wax dëgg macha allah alhamdulilah yal na ko yàlla yeggeel ak jàmm ñuy ñaanal tamit Oustaz Alioune Ngom yàlla gën a yaatal daaram ci gën koo yokk may ko ay jumtukaay ak lépp bi jaay rasulullah kontaan nañ bu baax a baax liñ fi gis dal na suñu xel bu baax a baax macha allah waaw ñoo ngi koy ñaanal waaw moom dafa am kum doon bokk jàng ku tudd maam Birane Ndaw mu ngi dëkk Fuuta waaw ñun ñoo bokk benn village ci noonu la sama mag bi demee ba xamanteeg moom mu jël doomam bi indi ko fii nii mais wax dëgg amuñ ci benn regret jàng bi gaaw na waaw macha allah bi ñu waxee mokkal na sax mi ngi bëgg a yàgg ak léegi waaw mais xëy na tey la ko yàlla dogal ñuy tëri fii nii waaw après 2 semaines ci kanam incha allah dina tëri waat village ba waaw mais li ma fi déglu moom wax dëgg dal na xel de waaw dal na xel waaw daara ji environnement bi yombul gis ci daara ji senn yaatu na xale yi boo leen xoolee nga xam ne am nañ ay toppatoo bu baax a baax am nañ ay ndeyu daara sëriñ yi tamit présentable nañ macha allah wax dëgg mention spéciale daal maa mënut a wax lu gën a fort lii mais wax dëgg alhamdulilah dal na xel yàgg naa fi ñëw c'est la 3e fois xaw ma 4e fois ma di fi ñëw. man maa ngi tudd Gora Samb jugee sama daara ma nga Barale Ndiaye ci commune bu Sakkal di Daarul Muslimin tey nag ñu teewe bis bi bokk ci ñi nga xam ne dañuy tiyel ndongo yi li ñuy tiyel mi ngi tudd maam Thierno Konaté yàlla dogal na nag macha allah bi ñu dooree ba léegi amul benn jafe-jafe wax dëgg yàlla donte dese na sax nag des na tuuti ndax ñi ngi jëm ak moom juróom-benn fukki hizib te ñi ngi doog a am 2 fukk ak juróom nii ñu koy waxante mi ngi toll wama ubari u kon nag dese na tuuti ndax 2 fukk ak juróom rek la ñu amagum te juróom-benn fukk incha allah la ñu war a jëm waaye macha allah lim jot a jàll lépp amagu ci benn jafe-jafe ñu seq koog sunu magum daara nag imam Maante Diop macha allah moom itam mu ñuy jàppale ci liggéey bi rawatina itam nag sunu ndongo daara yi nga xam ni ñoom it dañuy jàppale ci liggéey bi ñëw seq ko ñoom it di déglu waaw ñoom luy seen teewaay ñoom dañu tari kaamil bi ñoom ba pare waaw ñoom tari nañ kaamil bi ba pare moom kii année bi jàll ci la tari kaamil bi conférence bi jàll ci la doon tari
kële ne mi ngi tari kaamil bi depuis 2021 moo tax ñoom ñu jege ko di ko déglu waaw bu gagee wala mu rëccile wala mu jël benn aaya wala benn baat ñoom dañ ñu koy mën a signaler mu daal di dellu siwaat ci kaw incha allah waaye seetlu nañ daal ba mu commencé ak léegi amagul benn jafe noo gàggagul waaw gàggagul ba benn gag daanaka la ñu seetloogun ci moom waaye li ci des yëpp bu taxawee boo ko arrière dafay demaat waaw gàggagul benn gag la amagum lu weesu boobu bu taxawee boo ko arrière bu ñëwee dafay demaat incha allah macha allah lépp alhamdulilah. noo ngi fii ci daara sëñ Aliou Ngom muy ummul Quran li fi tey ay xale yoo xam ne maanaam dañoo jàng ba wattu alxuraan kii ñuy teyal nag mi ngi tudd maam Thierno Konaté wax dëgg yàlla jàmbaale benn temps de am na ñaar isib yu teg boobu ba tey bi daanaka benn gag rek la fi gag yi ci des yëpp moom boo ko téyee rek day delluwaat boo ko delloo day daal di continuer maanaam du amul benn gag daal la fay amagul ci liñ seetloogul am nañ ci moom yaakaar na ni moom soobee yàlla dana tari lépp noo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal tawfiq. mbokki ahlul quran ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen wax ni tey ñoo ngi ci daara ummul quran ci juróomi ndongo yoo xam ni ñoom ñooy tari kaamilu alquran waaye ci ñaari riwaaya ñenn ñi ci riwaaya Hafs waaye tamit ñenn ñi ci riwaaya Warsh macha allah di leefallu liggéeyu Seydina Alioune suñu magum daara bu baax a baax nga xam ni mi ngi feeñal liggéeyam saa su nekk waaye yemaliwu ko ci daaraam waaye daf ko àggale ba ci mboolem daara bu nekk ci région Louga bi ñu koy ñaanal yàlla yal na yàlla dolli ko tawfiix waaye di ko ñaanal yàlla yal na yàlla may ko wér sàmm ko it bu baax a baax incha allah kon xale yi ñoo ngi ci waar wi xam naa ni léegi ñu xaajar incha allah bi ñu tàmbalee yàggul waaye xale yi tari bu rafet la ñuy tari macha allah xam naa ni yéene bi nga xam ni ak liggéey bi feeñ ci xale yi mooy ñime gi ñu ñime tari gi ñime gi ñu ñime fit wi ñu am loolu ak mokkal rek moo ko mën ndax xale bu daan tari alquran da nga gis mu tiit mbaa mu def leen ndax ña koy téyel waaye tey ay kilifa ñoo fi toog di téyel xale yi waaye xale yi fit la ñuy demee waaye ak mokkal gu wér la ñuy demee kon Seydina Alioune ak mboolem jàngalekat bu nekk ci daara umul quran ñoo ngi lay jaajëfal di nuyu yaayu daara yeeg ñëpp incha allah. salaamaaleykum mbokki Sénégal ñun ñoo ñëwaat di nuyu suma yaay sama xarit waaye it macha allah yàlla boole ñu muy ku bëgg diine lool nekk it ci daara ji di nabi ak di tëdd ko juk waaye baax lool yeween ci lool it waaye yemul ci jàng bi rek ak sàkku xam-xam bi muy def waaye li ko yàlla dénk ci teraanga daf ko séddoo ak ay sëtam waaye séddoo ko ki doomam ngir ànd ak ñoom xale yi tey ci bisub tari bi yaay booy tey ban mbégte nga am gannaaw bi nga ñëwee ci say kanamu sët fekk leen ñuy tari kaamilu alquran bi nga ñëwoon pour ziyaar si leen bismillah. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu daara bi yëpp ak Oustaz Alioune Ngom ak ñi fi fekk di am mbégte ci xale yi nga xamante ne yàlla def na alquran seen dënn tey bañ di ko tari di bés ba nga xamante ne bu ñëpp xamoon lii njëriñam yaakaar naa fii dina fees dell. ñu ne woon ñu ñëw fi rek barkeelu comme man dama bokk ci kuréel bu ñuy wax ànd jàppoo suqali daara di ci yëngatu bokk tamit ci daaray Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne yaa ngi ko taxawal fee ci ki jiitalu Adja Sukeyna Mbay ñuy jàng ngoon gu nekk alxuraan di nafar di nabi loolu moo taxoon ma ne ma jaar fi rek ziyaare xale yi indi leen xéewal te booleeg di ko xeeb di wax ne suñu waa bureau yëpp participer nañ ci wax dëgg fa yàlla lu ma leen wax ci luy yëngatu ci yëfi alxuraan rek ku ci nekk dina dindi bu doon te ñaar dërëm def ci kon ñu ngi koy sante borom bi tabaaraka wa taala di xeeb liñ fi indi lool asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah yaay booy yal na yàlla nangul ñu yaa jaamu yàlla yëpp yal na ko yàlla nangu yéene bi yal na ko yàlla mottali yal na ko yàlla fay mboolem koo xam ni indi na teraangam ci daara ji ak tari xale yi yal na borom bi subhaanahu wa taala sàkk mboolem ñaan yal na ko borom bi nangu macha allah umul quran ñoo ngi lay jaajëfal ñëpp bëgg sëñ daara yi bëgg nañu Seydina Alioune bëgg na ak mboolem koo xamante ni mi ngi yëngu ci daara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki àdduna mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu fii ci
daara internat Ummul Quran bi nekk fii ci Louga Montagne Station bokk ci daara yi nga xamante ne si depuis 1996 ñu ngi samp woon ca Algérie am ay toxu comme ni ko daara yëpp ay defee ba yàlla dogal ci 2021 jàpp fi 2022 ñu ñëw fii ci montagne ci ndimbalu jullit ñi ñu am benn makkaan fii jamono jii nii fa la xale yi nekk seen lim nag daanaka toll ci téeméeri xale ak lu tekk yàlla dogalit jataay bii ngeen gis mu bokk ci jataay yi xam daara ji da koy def ci ay weer yu ne bu ñu amee lu toll ci juróomi xale jàpp kaw ñu téye leen alxuraan ba ñu mokkal ci biir sëñ daara yeeg ñi leen di jàngal ba agsi ci ñun ñi nga xam ñoom la yàlla nattoo ñu jiite daara ji suñ ci noppee doog a woo seen waajur yi comme ni ngeen ko gisee ak seeni mbokki bopp ak sëriñ daara yi nga xam te ne si ñooy bàyyi ko fu nekk ci biir Louga ak li ko wër ñi bàyyi ko Kokki ñi bàyyi ko Sàkkal ñi bàyyi ko Léona ñii ci biir dëkk bi ci njiital imam Anta Diop mi xam moo jiite commission bi ci fédération nationale des associations maîtres coraniques du Sénégal ak rabitatul madarisil Quran faru Louga ñooy àndandoo teel ndongo yi bu ñu paree saytu seen wàlluk njàng xool njàng meek yàq yee ci am bu dee am na ca gàgg ya bu dee am na ca yëpp ñu bind ko teg suñu paree doogoo jox xale bi notam moo xam dafa am jayit jiddan wala jayit wala mumtaaz bu mu ci am ñu bindal ko ci nañu sukkandiku pour mën ko defal diplôme am loolu mooy deuxième phase bi. troisième phase bi nag waajur wu ci nekk day xool bis moom it ñu yóbbu waa ndongali ca ëttu baayam dëkk bu mu dëkk su ko defee ñoom it ñu mag ña fa nekk ak sëriñ daara imaam yi teel ko alxuraan suñu paree feetal ko foofu mu nekk troisième phase bi. quatrième phase bi nag mooy bis bi nga xam te ne si ci nañ leen di jox seen neexal yeeg mooy bisu conférence su daara ji loolu nag chaque ñaari at danay faral di am nga xam te ne si daanaka mboolem gone yu mokkal ci at mi dañ leen di dajale ñoom ñëpp mën nañ toll ci ñett mën nañ toll ci ñeent mën nañ toll ci juróom ba fukk ak juróom ñu dajaloo ci benn bërëb ñu xam ni at mii ñii ñoo fi mokkal alquranul karim ñu defal leen ak feet loolu mooy liggéeyu daara ji ñeent yi nga xam te ne si daal moom daañ ci saytoo xale pour mu mokkal alquran mooy sëñ daara bi ci boppam jàngal gi mu ko jàngal ñun ñu téel ko ba leer nañ mokkal na ñuy doog a woo ay waajuram wax leen ko ñu am jataay bu mel nii muy ñaareel bi. ñetteel bi mooy waajur yoon bu ko neexee yóbbu ko ci pencu baayam mu tariwaat fa ñeenteel bi mooy bis bi xam te ne si ci nañ ñu boole ñu mokkal ci at mi yëpp ñu résumé ko téel leen alquran loolu moo sabab jataay yi ñuy faral am ci daara ji Cheikh Abdou Khadr di ko def ni en direct DBT saa su nekk incha allah. macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Khadr maanaam xale yi moom bu ñu fi xasee mokkal ba noppi am nañu ay possibilités yu bare ba ci sax ñi mokkal nii ñiy tari nii ñoom ñëpp sax programme bi xam moom la daara ji teg gannaaw xale bi mokkal ñoom ñëpp dugg nañ ci. am na ci ñaar ñoo xam ne ngi def CM2 ci classe spéciale bi nañ ne ko léegi dañ leen di yóbbu ci classique bi su ko defee dañuy bootu def nañu CM2 ren mooy Samba Ndaw ak Thierno Konaté. ñeneen ñeeg Mout Ibra ma ngi ci classe spéciale bi Soura Malick ma ngi ci classe spéciale bi Moustapha Diop kadalik nga xam te ne si ñoom dañ leen di former en même temps ci biir daara ji ci ñetti at gën gaa bare ñaari at gën gaa néew bu ko defee ñu mën a def entrée en sixième nga xam te ne si xale bi juróomi at yi mu toogoon ki duggoon école bi xale bi ñëw ci daara ji ci juróomi at yooyu ñoom ñaar boo moytul ñooy defandoo entrée en sixième ba sax xale bi ne ci daara ji njëkk ko def loolu nag liñ permettre ñu ko def ànd ci ak IA bu Louga ak IEF liggéey bi noonu lay demee su ko defee lu jëm ci wàllu majalis muy laxdari asma yu muqaddima risala ba ca lawal ak thani dañ ko fiy jàng ci wàllu naxu grammaire dañ fiy jàng ba ci alfiyatul malik am na ñu koy jàng actuellement nii ak lu jëm ci téere loxo yi beneen bi ci des mooy fexe yar xale bi jàngal ko responsabilité loolu nag du lu ndax universitaire la du ni bun xale bi bu mokkalee rek dafa war a dem déedéet ñun fii dañuy préférer xale yi yu mokkal ñu toog fi di jàng ba actuellement am na ñuy def bac am na ñoo xam si ñi ngi def seen BFM ren
moo tax noonu la daara ji bindoo boo seetloo xale yi bu ñuy tari nii xale yi nekk ci seen wet xale yi ndaw yi nekk seen wet di téele ñooñu mokkal nañ bu yàgg mais teewul ñu ngi ci yeneen branche jamono ji di mën a continuer seen wàllu xam-xam ak suñu tuddee tarbiya seen wàllu ko yar Sëñ Abdou Khadre. waaw sëñ daara yi leen di teel sëñ daara boo ci dem rek am na ci daara joo xam si moom moo ko yilif noonu nañu séddalee commission bi sëñ daara bu ci ne ma ngi bàyyi ko ci daara ju ñu xam fii ci Louga xale yi ndaw yi nekk ci seen wet nag ñooñu ci xale yi daara ji nañu fi nañu mokkale alquran ñoom it dañuy toog ndax alquran dafay am ay sew-sew sëñ daara bi toog mën na am yu koy rëcc bu ko defee xale boobu day toog ci wet gi yenn saa yi bu dee am na lu rëcc mu fot si sëñ daara bi ci bi xam moom mooy kilifa gi mu bàyyi xel li xale bu ndaw boobu fott si ndax mën na koo dégg tam moom du ko dégg bu ko defee mu dimbali ko ci loolu mooy sabab bi. waaw loolu nag xam naa bu dee ñi dëkk Fuuta dafa am suñu benn xarit bu ñuy wax Birane Ndaw nga xam ni moom dañoo defandoo lépp di suñu xarit moom sax yor na internat foofu waaye xale bi jóge Fuuta rakka la ci moom daanaka am na ñeneen ñu fi jiitu woon ñu bokkal ak ñoom ñoo xam si jóge nañ ci daara ji ñëw fi bàyyi ko Fuuta ci sababam la jaare seen waajur it am na ku ñuy wax Modou Ibra à travers internet fu mel ne que DBT nga xam si kiiwu daara ji bari daf fiy jaar ci lañ koy toppee di suivre daara ji ni muy doxee ba tax ñuy mën a jël ay contact di mën a jokkoo ak daara ji am confiance am na ñoo xam si indi nañ fi seen doom sax lu ma 2 ans 3 ans xaw ma leen am na ci soxna soo xam te ne si ma ngi doog a ñëw ci daara ji yaay Samba Ndaw gulet tey léegi nag yu mel noonu confiance la ba ci am ñu jóge Gambie am na ñu xam te ne si Italie nañ jóge partout dans le monde Sénégal fu nekk xale yi dañ fay bàyyi ko yu ci ëpp nag say xarit ak ñoo xam si à travers internet ci ni ñuy gis woote ñëw fi def visite daara ji doy leen ñu bàyyi fi seen njaboot loolu mooy waral yu mel nii nga koy gis Abdou Khadre. gis nañ daara ji même waajur bu leen laajee dañ ciy sant bu baax environnement wu daara ji maanaam cet geeg organisation bi boo gisee boo xoolee rek sa xel da ci dàqal. waaw loolu alhamdulilah xam nga an-nadaafatu min al iman donte ko xadis bi ñuy wax naan wér nag wérul waaye lu yenu maanaa la cet daa bokk ci ngëm yàlla te tubaab bi dañuy wax ne esprit sain day nekk ci corps sain maanaam yaram bu set yaram bu sell bon nit ki bu yaramam wéeree xel mi day gën a sell moo tax dañuy faral di soxlawoo lool ànd ci liggéeykat yi nekk ci daara ji ci njiitalu suñu soxna Habibatou Gaye soxna Faama nga xam te ne si lépp lu ñuy def set ga da cee jiitu jumtuwaayu xale yaag tëddin waak nekkin gi fii nga toog fi mu toll nii fii la xale yi di jànge alquran dañuy fexe ba tout le temps nii lay mel nga xam te ne si même am na ci yenn waajur yoo xam jumtuwaay yi ñu fi tef sax dañuy dem ba dañuy sawar lool lu mel ne waa taxaw alquran dañuy fexe ba di fi indi ay jumtuwaay yoo xam te ne si day gën a taw feexe ak xale yi ngir ñu bañ a am benn problème odeur wala problème lu tilim jënd ay machine à lavage comme ni ñu ko daan gisee ci daara ji ngir di mën a saytu solinu xale yi 24/24 ngir ñu mën a nekk ci environnement bu nuroog alquran. waaw daara ji dañu am ay jamonoy récupération moo lu mel nekk alxamis ci suba bu xale yi xewloo ba noppi def yi fi xale dàqante ba 10 heures midi jot waxtu yi day tàng rawatina nawet bu midi xasee jot doot ñu permettre kenn muy tëb di dal ndax loolu day waral xale bi du am noppalu bu doy bu songaatee semaine bi day sonn ci wàllu pédagogie waaye mën na ko indi ay feebar bu ko defee bu midi xasee jot naaj woowu dafa xew a doy waar ñu leen di mën a tëral taal leen di ventilo ñu mën a dallu ba 2 heures ñu julli suñu jullee añ dalluwaat ba 4 heures ñu leen doog a bàyyi nag ñu commencé nekkaat seen fi xale ba guddi loolu moo waral loo Abdou Khadre sama kàddu gu mujj xam naa di sant mboolem ñi nga xamante ni si ñoo yëngu ci liggéey bi di ci jiital sëñ Ibrahima Dramé mi jiite département bi ak Serigne Diagame mi jiite région bi soxna Zeynabou Sall ndax kuréel yooyu taxawaay yi ñu am mooy tax daara yi mën di def résultat kenn ku ne sa roq bi nga nekk ñoom ñooy yëngatu di wër di jàpp di waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal
ba daara nekk ci confort waaye nag di sant bu baax Louga ak waajur yi nga xam ñoo jox seen i njaboot ñu yàgg fi lool di jàng ñii wàcc guñu ñii di bëgg a wàcc ñii mokkal nga muñ ko muñ 2 ans 3 ans 4 ans ba 6 ans sa doom nekk ci daara ji loolu ngay dawee yaakaar ñu ngi leen di sant te xam ne comme ci mën a doon rek bis bii nii bu ñu sañoon tey ci daara ji Abdou Khadre xale yi nga fekk ci suuf ñëpp dañuy tareendoo loolu muy bëgg-bëgg sëñ daara maanaam bu ñu sañoon moo tax amu ci kenn ku ñuy négliger ci sa njaboot bu ñu sañoon tey ñëpp mokkal alquran loolu nekk fii moo nekk ci daara yëpp di sant sëñ daara yi di sant DBT ak taxawaay yeeg à travers liggéey yi mi def ci daara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.